Didier maa ngi nuyu bu baax Sénégal di leen wax ne man damaa jaaxle wala damay bëgg a jommi waaye tamit ma wàccaat na leen tiituma ci li may bëgg a wax jaaxlewuma ci tey dara bettuma ci Didier ci sa plateau bi dafa am lu ma waxoon mu jur ay polémique ma ne Ousmane Sonko ñoom ñëpp lii ñu koy tendre pièce dinañ ci jaar sénégalais yu bëri dañoo toogoon ne sëñ Mara lu muy wax nii te yàlla may na ma dëgg ci seen kaw baa xam nga benn mbir xaalis bi génnagul Adji Sarr ak Ousmane Sonko 10 millions yi lim bi daanoogul première 10 millions yi baa xam nga ne ñi séq dil bi ay bakkan sax da cee taxaw yu war a rot barke yonent yàlla Muhammad bindal denc sama jug bii ak sama ñëw gi man damay tëju gis te suñ borom moo may wan ñu séq mbir nii lii xëy neexut nag fi mu ne te barke yonent yàlla Muhammad képp ku jege Adji Sarr wala ngay mbokkam na nga jóg te farlu ci moom na nga jóg te jàppale ko te yàlla rekk tax gis nga dossier bii wa rabbul kahbatu musarraf li ma ci gis ci ay ñaawteef ak sutura yu nar a xawwee ko mais sëñ bi looy wax ni dossier bi ñi jàpp ne jeex na ñu bëri naan ñu ngi ci cappaandaw ji man du ma waxantu te lépp lu bu ma jógee rek jóg naa ndax gaawumaa jóg mais fii ay bakkan doon daanoo Cheikh bi daa tàmbaleegul dossier bii xaalis da ciy génnaat première xaalis alal ju weex tàll tegee ci taabal ji baa xam nga ne dossier bi am na ñu ci tabax kër ah bon dossier Adji Sarr ñu ci tabax am na ñu fen ba tabax ci kër am na ñu fen ba jënd ci oto baa xam nga benn mbir alal ja du rees te war rabbul kahbatu musarraf Adji Sarr ñu ko wër ñëpp dinañ coow ci seen biir tàmbali na déjà war rabbul kahbatu tàmbali na ak danañ coow ci seen biir gis nga bi ma tëddee fii daat ne li may xeeñ neexut nit ñu bari dañ naan waa sëñ Mara lu muy wax nii wala lii xew lan la man moo tax yàlla bu lay wan yàlla buñ naagu waaye dama cee gis waxuma la tey waxuma la suba te li ma lay wax dafa soriwul dafa jege dañ ci gis coow lu rëy te ku ci moytuwul sa bakkan dina ci des xanaa kay lii lu ko gën a leer amut te beneen mbir gis nga Ousmane Sonko mbiram baatin da ciy bëgg a feeñaat baa xam nga benn mbir damaa gis ñu nekk ci état bi ñii ci jamono jii ñu lëngoo ak Ousmane Sonko di dox ñoo xam ne ay te nag bu ma tuddoon seeni tur ay kenn lañ ci état bi ñu ngi wër Ousmane Sonko pour toog ak moom ñu ngi wër Ousmane Sonko pour lëkkoo ak moom yéen nag yéen a naan ay transhumé ay ndàngam xaw ma xam dañoo bëgg a ñëw ànd ak Sonko defar réew mi waaye man gis naa ay politiciens yu mag yoo xam ne ñu ngi wër Ousmane Sonko pour toog ak moom ci jamono ji. xam nga waxoon nga ma léegi ne da ngay waxoon nga ma léegi ne. da ngay tudd tur yi. ma ne la may ma xañ na. fii léegi damaa liggéeyal yàlla de ci xalwatu laa jóge. fii léegi fin émission bi. ci xalwatu laa jóge ku yàlla may basira boo nee jàkk sëñ Mara xam ne liggéeyal naa yàlla ci jamono ji du ma ko ndamoo nag du ma ko naagoo waaye dama koo gis ba ju bopp mooy ci réewum Sénégal ci jamono ji ñu toll baa xam ngeen ne li may xeeñ ci jamono ji baal ma neexut de xam nga neewoon naa fi journaliste yi xam nga waxoon naa ko fi mu jur polémique baa xam nga beneen bi moo tax yéen ñi ci presse bi ak yéen ñii di wax maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp dem leen wuti gàllaaj waaw coow lu réy ngi ñëw daal ci seen kaw ñu ngi ci ban weer mu dugg nañ ci mars avril mai juin ba juillet dëkk bi day tàng jër ci diggante lu mel ni journaliste yii ak waa état bi ñu ngi doo yëf yaa ngi doo ko tàmbali nag te barke yonent yàlla Muhammad même ku dul Pape Ndiaye danañ ci jëlaat ñeen def leen ci kaso bi barke alxuraanu karim barke alxuraanu karim baa xam nga ne am na groupe presse bu waaj a tëj
groupe de presse bi bu ñuy waaj a tëj fi gis nga dama ne woon ndaw ñi ku muus na génn réew mi gis nga ndajem daara mi mujjee dem ci mbiru Sonko mi ma laaj dafa am lu doy waar lu fa xew ci wàllum baatin ci niti daara yi te baatin bi ñu ngi fa daje la kañ le 23 wax naa ko ci sama benn waxtaan muy wax ju wóor te 23 bi bi ñu fa dajee ak li ma ko liggéey ba talsam ko ba mu wàcce ko bi ma ko liggéeyee damaa gis chiffre 5 mu taxaw di 5e président de la république muy Ousmane Sonko. sëñ bi li ngay wax nii. barke yonenti yàlla Muhammad Ousmane Sonko non non du ma déedéet man réew mi laa bëgg man réew mi laa bëgg waaye dafa am loo xam ne xam nga man dama koy liggéey te damay liggéey ci tur yàlla daf may wan Macky Sall mi bi mu fi toogee bi ma nee day fallu saaga nañ ma ci ndey sax. mais yow ñu bëri naa Ousmane Sonko du bokk ci élection ngay wax ni waxu président ñu bëri nee nañu du bokk ci élection. man ak yéen bokkuñu lu ñuy gis te li may gis biir li ma ne maa leen sut ak gis te tey ñun ñi seetaan ñi ñëpp nañ dugg ku ci wedd li may wax nga dugg ma seetal la wax la sa àdduna fi nga toll ak ci li ngay dox dite man yàlla daf ma dimbali ci wàllum seet ak xam nit ki fi mu toll ak nit ki ay ba xam nga benn mbir Ousmane Sonko mii bi may jóg di wax ci moom benn sëriñ waxul ci moom barke yonent yàlla Muhammad bi ma gisee mu falu toog ci palais bi moo tax benn mbir am na ku yabu na nga teel a jébbalu si xam nga noo jébbaloo waaye nag ndeysaan am na ñoo xam ne amuñu gis amuñu basiira yàlla dimbaliwu leen duñ seetlu duñ xam ba ci suñ politiciens yi même da nga war a jekki-jekki nga xool sa mbir xam fi nga toll mooy fan te barke yonent yàlla Muhammad Ousmane Sonko dama ko gis mu toog ci biir palais bi barke yonent yàlla Muhammad damaa gis Ousmane Sonko élection yii di ñëw même bu bokkul ci élection yi damay jël exemple mu ne Bassirou Diomaye Faye nii mooy sama candidat Bassirou kum demal ci élection yi da lay gagné. ah bon waaw. donc yow mooy borom gis gi te mooy Bassirou bi te bu ci toogee dana ko dama jël exemple rek waxuma ne moom la. patriote yi nga gis ci non si moo taxoon damaa bëggoon Ousmane Sonko ñu sakkanal ko. maanaam mu bañ a toog ren may benn xale ci gone yi mu toog 5 ans mu wax ko ni muy liggéeyee réew mi. beneen bi ji ñëw ñii dem Sonko mooy organiser élection gis nga li may wax nii day mel ni lu xorom waaye barke yonent yàlla Muhammad Ousmane Sonko bu ma doon mooma dama naan leen yàq leen samay këyit bu ma bokk ci élection yi Ousmane Sonko kum topp ci ginnaawal campagnal ko biddiw bi moo fenq te fii ak fukki at ak juróom ku ko nar a gàllankoor suñ borom rëq sa digg te doo ko tal de barke yonent yàlla Muhammad maa gis Ousmane Sonko mu toog ci palais bi sëñ bi man li ma gis du ay caaxaan te la ma wane bakkanu kilifa gu mag buy fànq goo xam ne nguuru Ousmane Sonko du ko fekk. loolu dafa leer li may wax nii gis gi dafa ëpp man yàlla ma may gis ci Sénégal gii lu ma bëgg a gis dama koy gis ci kàttanu yàlla. nga wax ci Ousmane Sonko nag de mais révélation bi c'est la première fois nga def ko tey yaa ngi ko. wallaahi Feeling Dakar vous êtes nombreux à suivre. wallaahi Serigne Mara Niass nee na. Ousmane Sonko. waaw bu toogul palais sax ay ñooñam ñooy toog palais. Ousmane Sonko dama ne la bu toogul ci palais bi. sëñ bi ragaloo vaar li ngay wax nii. ko koy vaar mooy lan man maay vaar. Ousmane Sonko man maay vaar man maay vaar. yéen vaar naa sama bopp ba tas dama ne la Ousmane Sonko bu toogul ci palais bi ci boppam. ne leen damaa jël ex xam nga kon man gisam gi dama gi ni ma ko gisee dafa leer. dama koo gis man li may wax nii yàlla rek a tax may waxuma ci pour dara moo tax Macky Sall néew ma amu ci sëriñ de mais amul ñu mën a gis est-ce que xam nga benn mbir damay ragal sax di ko wax wala may joxe kii bi jule sëñ Mara bii nag léegi waaye man li wër état bi bu ma ko sañoon dama naan wallahi wa rabbul kahbatu Macky Sall ñu ko wor ñu ci bëri danañ ko wor ñi ko jege. ah bon barke yonent yàlla Muhammad danañ ko wor te ñu ngi koy gasal ndëgg sërëx goo xam ne Macky Sall bu noppee damaa gis Macky ne nii loolu ak jaaxle la te barke yonent yàlla Muhammad Macky Sall danañ ko wor gu metti ci wàllum politique. ñi koy wor ci Sonko rek. ci déedéet ñun ñu ko jege lañ nga naan ma Macky Sall xanaa amul ñu koy seetal muy gis ki nit kii di ñëw ci man kan la
ba te Sonko ma wax la lu doy waar bi ma ko gisee mu taxaw ci palais bi lu weex la sol maanaam waaye yow sa waay man bu may wax dee leen ma déglu ndax man dama leen di génneel loo xam ne ay chiffres la ak ay date ñu dox te yegg ci te beneen mbir am na Sénégal buntu kër yi dafa tàng moo tax bu ñu ko mënee naka ceeb bu ñorul nañ koy génn sarax te xale yi nañ leen di téye xale yi am 7 ans ba ñu tàmbalee nga baal ma 7 8 côté boobu àggul 10 nañu téye ndaw ñooñu ci jamono jii baa xam ngeen ne daara yi dañ leen a war a génneel sarax ay lim boo xam ne dafa war a génn ci dëkk bi ñu yóbbu ko ci daara yi man damaa bëgg réew mi am jàmm te lii ma gis barke yonent yàlla moo xam ne dafa tàng. da nga gis ci Ousmane Sonko ne bu toogul palais ay ñooñam ñooy toog palais bu ñu doon wax sarax bu Ousmane Sonko war a génne fi mu nekk nii wala loo xam ne. loolu ñama ci war a waxal danaa leen ko wax. doo ko wax ci plateau waaye du ma ko wax ci plateau bi ñama ci war a waxal waaye li wér te wóor mooy barke yonent yàlla Muhammad li ma gis ci réew mii muy ñëw man daf maa ëpp doole bi ci topp mooy. ñu bari ñu ngi naan Adji Sarr ak Ousmane Sonko baa xam ngeen ne Sonko mooy àtte boppam ci dossier yu bari. maanaam da nga bëgg wax. Sonko mooy àtte boppam dossier am ak Adji Sarr. Sonko mooy àtte boppam mooy xool nu ko bëggee moom mooy àtte boppam ci dossier am ak Adji Sarr te beneen mbir am na ñu bari dugal nañ pelanti ren billaahi wal kitaabi dama leen a gis ci ginnaaw Ousmane Sonko ñu sol lu ñuul kukku di jooy. te dugal nañ plainte barke yonent yàlla Muhammad ñi ngi topp Ousmane Sonko di jooy ba noppi sol lu ñuul kukku moo tax Sonko jamono ji convam ci boppam na moytu wàllum soog boo xam ne ci kaw tali lay doon soog Ousmane Sonko waaw na moytu ci jamono ji fi mu ne ay nelawam sax danañ ko yàq barke yonent yàlla Muhammad aw yaramam dana ci yëg ci jamono ji fii ak ñetti weer yi ci kanam lu mësul yëg ci aw yaramam ci tawat baa xam ngeen ne ñu ngi koy fiir ci dem ak ñëw ci luy naaw damay junj la man li may man sa waay Ousmane Sonko ñu ngi koy fiir ci dem ak ñëw na nëpp